mooy alhamdulilah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te booba lislaam dikkagul waaye yàlla moo ko yenkewal kàddu googale mu jóg ak ëmbam boobale xayru xalqillaahi nekk ci biir yaramam mu dem ci kaaba gi mu téye mbubbu kaaba gi daa di ko fóon rongoñ yi daa di bas mu ne yàlla jooyu ma ngi rëccu waaye yow yàlla maa ngi jooy ngir toroxlu maa ngi jooy ngir mokkulu yàlla sa jaam la maa ngi lay ñaanal lii maa ngi lay ñaan lii nekk sama jëmm ji te jëmm ji dem bàyyee ma ko danga ko def muy gàncax gu barke muy koo xam ne àddina yëpp danañu texe ci teraangam yàlla nangu na ñaan googu ñu dox ay weer yi tuuti aminatu daal di ñëw wasin sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon muhammad laata muy judd baayoon ak jirim la fekkul baayam waaye ndeyam la fekk ak maam bi jur baayam mu am juróom benn at yaayam tamit téye ci loxoom ne ko muhammad ku am kër baay am nga kër ndey nañu dem yasriba sa maam fala yaayam jóge di abdul mutallib ñoom ñooy nijaayu sa papa ëllëg boo ma gisatul nga xam màkka ni mu nekkee sa kër baay waaye yasriba noonu la nekkee sa kër ndey mu ànd ak seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jigéen bu ñu tuddee ummu ayman nekkoon jongama bu ñuul jongama bu muxtaare koo xam ne moom la yonent bi bàyyiloon baayam bàyyee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ummu ayman moom yonent yàlla muhammad ak yaayam te mooy aminatu bintu wahbin ñu dem ci bani abdi bu najaar te mooy waa këru ndeyu baayam te mooy waa këru ndeyu maamam it yonent yàlla muhammad nekk foofale ba mu màggee mi ngi nettali nee na man muhammad ci déeg yooyu laa miinee féey fa laa doon jàngee féey mooy ànd ak sama néegu ndeyu baay di ànd ak sama néegu ndeyu maam ci seen déeg yooyu ci laa jàngee féey ba mun féey sallallahu alayhi wa sallam mu ne fiix naa fa lool daanaa yëg bànneexu néegu ndey niñ ma doon dalale niñ ma doon ormale ba ñu waajee ñu takk seen bagage ne ñu ngi ñif ci makka ba ñëwee ci taabia benn dëkk la ci weti madina yaayam biir bu métti daal di ko dal muy waññaaru yonent yàlla muhammad mi ngi ko tiim ummu ayman mi ngi ko tiim kii di ko bësal yaramam waaye ndeka bës yaram dootul jëriñati li yóbboon abdullahi te mooy malakul mawti moom moo del ci jëlaat aminatu nara def seydina muhammad muy baayo ñu toog tuuti soxna si daal di fudd bakkanam daal di yéeg malawul aala ummu ayman boobale di benn jigéen bu ñuul cosaanam di Égypte moo téye loxo seydina muhammad daal di ko boot andi ko makka yonent bi nekk ci ndiggam naan ko anti ummi baada ummi gannaaw ba sama yaay wéyee tey gisatuma benn ndey ci sama bopp bu dul yow te yow laa tey ngay sama yaay ummu ayman moo doon toppatu seydina muhammad lépp lu ñuy defal ndaw moo ko doon defal ci noonu yonent yàlla muhammad juróom benn at amatul baay juróom benn atam googu amatu ci yaay doon na cappaacooli yonent bi amul mag bu mbokkal ndeeg baay amul rak bu mbokkal ndeeg baay amul ku mbokkal ndey amul ku mbokkal baay yonent yàlla muhammad kenn la du mag du rak du bu jigéen du bu góor sallallahu alayhi wa sallam ñu jël ko daal di ko jébbal maamam te mooy abdul mutallib mu téye ci loxoom dem ba ci kaaba gi daal di ko ubbi toog ci biir teg seydina muhammad ci wetam sikki moom di tooy rek mu ne ko looy jooy mu ne ko jooyuma dara mu ne ko ahanka yaa ngi jooy te fekk mi ngi ci juróom benn at mu ne ko maam bu dee sama baay moo tax muy ngay jooy wala sama yaay ki bindoon sama baay ak sama yaay mooy ki la bind mooy ki ma bind fii ñu toog ci suñu jotaay gi bu yàlla namoon ci ñun duñu génn mukk yeggaat kër ga fii la ñuy moomee ma jeex tàkk dootuma doon muhammad waaye nga jeex tàkk dootoo doon abdul muttalib te fekk lii mi ngi toll ci juróom benn at moo tax wallahi muhammad Busiri wax na dëgg njubab yàlla bu wàccee ci xol cër yépp dafay daal di doon yàlla lu mu feeñal yàlla lay feeñal lu dugg ci moom yàlla la lu génn ci moom yàlla la lu ñu gis yàlla lay doon lu ñu dégg ci moom yàlla lay doon te borom dootu gis di kenn bul borom bi subhaanahu wa taala
kon yonent bi ci ngoneem tàmbali na di wane xaqiqa, tàmbali na di wane ne li ko jógloo doowul jooy, li ko jógloo doowul beru di yëramtalu, li ko jógloo mooy liggéeyal yàlla ba kalimatu laa ilaha illallah daal di daj mboolem goxi àddina bi. Seydina Muhammad nekk ci loolu ñu teg ci ñaari at muy juróom-ñetti at ci moom maamatum Abdul Muttalib daal di faatu sallallahu alayhi wa sallam. mu toxu jëm ci bàyyi tëxam te mooy Abu Talib mooy bàyyi Seydina Ali, moom ak baayam ñoo bokk ndee ak baay. fekk yonent baa ngi ci juróom-ñetti at mu ñëw ci baayam bu ndaw te mooy bàyyi tëxam mu ne ko bàyyi, mu ne ko yow mag nga te li nga yore ci njaboot bari na, man li ma bëggoon mooy ma liggéey dimbale la. mu ne ko Muhammad yow xale nga, juróom-ñetti at loo ma mën a liggéeyal. mu ne ko bàyyi, nekk gone teewul doomi aadama am jom, nekk gone teewul doomi aadama ñett la. mu ne ko ban mëcc nga mën a def, yow amoo alal nga mën a jaay, amuñu ay tool nga mën a béy. mu ne ko bàyyi, doxal ci mbedd Màkka yi nga ne éy yéen waa Màkka, képp ku am aw gàtt nga bëgg ku la sàmmal, am naa sàmm buy sàmm. ba loolu amee waa Màkka yëpp dajale seeni jur andi ko buntu kër Abu Talib di seet ana kan mooy sàmm gi nar a sàmm mboolem juri Màkka. Seydina Muhammad daa di génn sallallahu alayhi wa sallam, sër bi yaayam doon woddoo mu daal di ko kaalawoo, yor yatam daal di génn ci mbedd bi. mboolem xarit yu baayam, mboolem ay am di jàmm yaayam, seen rongoñ di tuuru, ñuy jooy ba seen dënn yi di rëcc ngir xale bu tuuti bu toll ci juróom-ñetti at, baayam dundatul, yaayam dundatul, kii moo nar a jël yatu sàmm dugg ci àll bi di accal jur yi. mu ne leen bu leen jooy, Abdullahi dem na waaye yéen a ngi nii. bu leen jooy, Aminatu dem na yéen a ngi nii. kon ku sa baay dem nga am di jàmm baay, sa baay demul. ku sa yaay dem mu bàyyi la ay am di jàmmam, sa yaay demul. kon man duma jirim, samay am di jàmm baay a ngi nii, waaye duma baayo, samay am di jàmm yaay a ngi nii. ñaanal leen ma. ci la yonent yàlla Muhammad duggee ci àll bi sallallahu alayhi wa sallam di sàmm bañ ko njëkkee fay ba weer dee bañ fay ko ba mu ñëwee dafa ñëw ci bàyyi tëxam te mooy Abu Talib ne ko li ma liggéey de mi ngi nii. mu ne ko Muhammad seetal loo ma ciy jox nga jël li ci des. mu ne ko déedéet bàyyi, sama bàyyi te mooy Abdullahi bu doon dund tey moo may sédd waaye man duma ko sédd. bu bàyyi neexatul rakk bàyyi la, màggi bàyyi la, am di jàmm bàyyi la. kon alal gaa nga ni man dama doon liggéey ngir dimbale la. mu ne ko Muhammad lii métti na, toogal ci kër gi, say màgga ngi fi, say rakka ngi fi. mu ne ko bàyyi, man bëgguma di aju ci nit, dama bëgg a liggéey ñu aju ci man. nit ñi di lekk sama ñaq moo ma dakkal, may lekk ñaq doomi aadama yi sallallahu alayhi wa sallam. nii la yonent yàlla Muhammad di màggee, def na commerce sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee 20 fukki at ak juróom ci la ko yàlla wërsëgalee Xadijatu bintu Xuwaylid muy soxnaam su njëkk. Xadijatu amal na ko juróom benn doom ñuy wéy ba mu amee 4 fukki at ci la ko yàlla yónnee def ko nabiyullahi waaye def ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. waa Makka daal di ko bundu xatal lool ne du ci dal mukk li muy woote, ñoom duñ ko nangu, duñu ànd ak moom ci ay def-defam. ñoom ñu ngi yore 300 yàlla ak juróom benn fukki yàlla yooyu jëriñul seen soxla yépp. moo mën nañu bàyyi yàlla yooyu téye benn yàlla te mooy laa ilaha illallah. ñoom am nañu yàlla bu ñu tuddee laata, am na yàlla bu ñu tuddee manaata, am na yàlla bu ñu tuddee uzza, am na yàlla bu ñu tuddee umbal. yàlla yi yépp ñoom ñu ngi ko yore te seen aajo mi ngi tagg, amuñu lu ko taggar ci. kon bu ñu bàyyee 300 yàlla yi ñu doon jaamu te mooy seen xërëm ya ak seen xamb ya, jaamu benn yàlla, ndax duñu tos ko rek, ndax duñu yàqule. ba lii amee ñu daal di dajaloo ne nan la ñuy def, nañu rey Seydina Muhammad. wa iz yamkur bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin. ñu ngi jéem ñoom doomi aadama yi ngir
tos koreloo Seydina Muhammad ñii ne nañ ko rey ñii ne nañ ko gàccel ñii ne nañ ko bett rey ko ñii ne nañ ko yeew ci gëléem mu koy watat ba mu dee ci àll bi ñii ne nañ ko dugal ci néeg tëj ko ba xiif ak ma rey ko fexe bu nekk ñu koy fexe ngir yongaan Seydina Muhammad ngir far bakkanam ngir faat ko lépp loo xalaat ci lu bon def nañ ko ci Seydina Muhammad am na ku gasoon pax teg ci ay bant teg basang ci kaw sotti suuf ci kaw fexe ba Muhammad jaar ca ngir mu surux ca biir waaye yàlla sàmm Seydina Muhammad wallahu yaasumuka min annaasi ba tàbbiwul ci biir jël nañu poson def ci lekkam ngir bu ko lekkee dee jël nañu poson def ci ay naanteefam ngir bu ko lekkee dee yëkkati nañ ay jigéen ngir ñu tuumaal ko turam mën a yàqu taqal nañ ko tilimal nañ ko gaafal nañ ko singili nañ ko kokkoli nañ ko doyadil nañ ko xeeb nañ ko lépp def nañ ko Seydina Muhammad ñii ne nañ dof lañu yàlla naan wa maa saahibukum bi majnuunin ki ngeen naan dof la di dof ñii ne dafa yambar ñii ne pettaawkat la ñii ne njaberkat la ñii ne luxuskat la ñii ne ñengokat la lépp loo xalaat buñ ko askanalee ci nit ku baax mun na yàq teraangaam wala wàccee dayoom jéem nañ ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye wallahu yaasumuka min annaasi yàlla mooy sàmm jaamam ba loolu amee yàlla ne Seydina Muhammad génneel Makka gàddaayal nga dem Yasrib te mooy dëkk bi ñu tuddee ginnaaw loolu al madina al munawwara yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la demee kër Seydina Aboubacar Siddiq mu ne ko Aboubacar mu ne ko Muhammad yow dikk nga ci waxtu goo xam ne mosoo ci dikk naaj bi tàng na mu ne ko Aboubacar génneel njaboot gi dama bëgg a wax ak yow Aboubacar ne ko benn njaboot nekkul ci kër gi bu dul sa kër bu dul sa njaboot loo bëgg a waxal yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne Seydina Aboubacar yàlla nee la naa génn Makka naa dem Madina yàlla nee na naa génn Makka naa dem Madina Aboubacar ne ko ndax yàlla waxul ma ànd ak yow mu ne ko ahankay yàlla nee na naa ànd ak yow Aboubacar jooy bay lox ba daanu ci suuf njobootam ñoo daal di ko yëkkati ne ko bàyyi lan la kiit la wala ragal la mu ne sama mbégte la mbégte laa àndal tey bànneex laa àndal tey xol bu neex laa àndal yàlla tànn yonenteem yebal ko ne ko na génn dëkk bi dem feneen yàlla boole ma ci tukkeem góogale man moo tax may sant yàlla ci la yonent yàlla Muhammad génnee ànd ak Seydina Aboubacar Siddiq waa Màkka di leen yeeru ñu yendoo daw fanaana daw balaa njël di jot ñu fekk benn xuntu ñu ko tuddee raagu sawra ñu dugg ci biir pax góogale Aboubacar Siddiq moo njëkk a dugg pax bu mu gis mu dugg mu xotti dara dugal ca pax bu mu gis mu xotti dara dugal ca ba pax bu mu juga amul lu mu ca dugal mu dugal ci tëstanam ndeka jaanu ñàngoor mi ngi foofale jaan baa ngi bëgg a génn amul fu mu génnee te amul ngelaw bu mu nokkeeti jaan bi noonu la màttee Seydina Aboubacar Siddiq waaye taxul tooke ba taxul dangar ba mu daal ne Muhammad dara laal na ma déedéet ñaq ay ba dafa ñaq ba ñaq ba tuuru ci kaw Seydina Muhammad yonent bi téen xool ko ne ko xanaa dafa am lu la laal mu ne dafa am lu ma laal mu dindi tànkam ci pax ba ñu seet jaanu ñàngoor goo xam ne dafa pertaaw tooke dafa fees ci yaramam ba mujj gi dafa gumbo dangar dafa fees ci yaramam ba mujj gi bopp bi dafa delenk amul benn waasintóor bu ci nekk Seydina Aboubacar Siddiq nee nañu tooke boobale gannaaw ba yonent yàlla Muhammad faatoo ba am ñaari at tooke boobu moo jógaat ci yaramam ba moo ko mujj yóbbu àllaaxira yal na yàlla fay Seydina Aboubacar Siddiq yonent bi def foofu ñett fan ba waa Quraysh seetatuñ ko ci la génn daal di dem Madina ba mu ñëwee Madinatu Munawwara ñu teeru ko teral ko sargal ko tatagal ko màggal ko jox ko cër sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Madina ba ci weeru baraxlu yàlla daal di wàcce aaya yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumus siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum
la'allakum tattaqun ne Muhammad weer bii di ñëw jox naa la ndigal na ngeen ko def muy weeri koor at bu nekk bu dikkee na ngeen woor 20 fan ak juróom-ñeent wala ngeen woor 3 fan lii ci weeru baraxlu la woon la aaya boobu wàccee ba weer bi deeyee yonent yàlla Muhammad dajale sahaaba yépp ci jumaa ji ne lay yéen ayyuhal muslimuun yéen jullit yi yu góor yeeg yu jigéen yi yàlla faratal na ci yéen weeri koor naka ni mu ko faratalee ci askan yi leen jiitu woon weer la boo xam ne weer dootu ko gën a teddati weer la weer boo xam ne buntu asamaan yépp yàlla daf koy ubbi dootu ko tëjati mu ba weeri koor jeex boo julli woon junni naafila ci bëccëgi weer ci biti weeri koor mi ngi tolloog benn naafila ci biir weeri koor yonte yàlla Muhammad nee na alxasanatu fi ramadan bi alfi xasanatin fi ma siwaahu wal faridatu fi ramadan taadilu 70 farida liman taqabbala minhum mawlaahu benn bu baax boo def ci weeri koor yàlla mi ngi koy téye junni lu baax mbokk yi kooma ngoog benn farata ci weeri koor yàlla mi ngi koy téye juróom-ñaar fukki farata ñuy dox di dox ba ñu ñëwee ba fukki fan ak ñaar ci biir weeri koor yonent yàlla Muhammad daal di jot benn xibaar yàlla ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ngeen jógee Makka dem Madina seen tool yépp waa Makka jël nañ ko seen kër yépp waa Makka jël nañ ko seen xar yi seen bëy yi seen gëléem yi seen nag yi lépp lu ngeen amoon ci alal Quraysh nangu nañ ko def ko seen alal te loolu aw càcc la kon yow Muhammad waa Makka seen njëgg dem na Shaam fanweeri góor ànd nañu ak Abu Sufyaan ñu ngi jëm réew mu ñu tuddee Shaam ñu ngi dem di jëndi dund googu li ci nekk di alal moo tolloog alal gi ñu nangu ci yéen te mooy alal bi nekk Makka ba ngeen jógee Makka alal gi ñu jël ci yéen ba ngeen gàddaayee seen alal yi ñu dajale seen gannaaw moom ko lu toll noonu ci doole lu toll noonu ci kattan moo nekk ci njëgg boobu waa Makka dem nañu Shaam jënd nañu dund ñu ngi yore alal googu na ngeen ko dogaale ngeen jël ko la ngeen bàyyi woon Makka ba ñu nangu ko lu toll noonu ci alal googu mi ngi ci njëgg bi jël leen ko kon lii moo tax Seydina Muhammad génn waaye génnul ne dafay daan ci kaw nit ñi di nangu seen alal naka occidentaux yi niñ koy waxee ne Muhammad dafa doon jëf addu kalfe sallallahu alayhi wa sallam wallahi Muhammad deful addu kalfe wa innaka la ala xuluqin azimin bu ñuy natt lu gudd dañuy ne mètre bu ñuy natt ndox dañuy ne liitar bu ñuy natt lu diis dañuy ne gramme waaye bu ñuy natt jikko amul fenn fu ñu mën a natt jikko bu dul ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azimin kenn dootul màggati ba toll ni yow kenn jikkoom dootul baax ba jot la kenn dootul sell kenn dootul yéwén ba mel ni yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kii du génn mukk di daanu ci kaw mbooloo di nangu seen alal kon lii ay xalaat yu bon la nasaraan yi ñoo ko jël takkal ko deewul islam kon nañ ko fomp jëlee ko foofule ba yonent yàlla Muhammad gàddaayee ak sahaaba yi seen alal ya ñu bàyyi woon Madina lu toll noonu moo nekkoon ci waa Quraysh fanweeri góor wuti woon njëgg ñooñu la ñu yore woon mooy li tolloog la mu bàyyi woon Makka kon jëlal Seydina Muhammad lew na la du lu araam waaye lu tey la sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad daa di woo sahaaba yi daa di ñëw mu ne leen yàlla day dig na ma ñu ne ko Muhammad lan la yàlla dig mu ne ñaari mbir yàlla won na ma ko Quraysh dem nañu Shaam di njëggi li tolloog suñu alal yi mi ngi ca bu ñu génnee nangu loolu lew nañu wala ñu daje beneen mbooloo mu am gànnaay ñu xeex ak ñoom ku dee ci ñun aljana lay yeewoo ji ku dee ci ñoom safara lay yeewoo ji lu ngeen wax yonent bi dafa doon diisoo moo tax kilifa dafa war di diisoo wa shaawirhum fil amri lii la yàlla wax ci alquran na nga diisoo sa mbooloo képp kuy diisoo sa njuumte dana néew من شر الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي يخلق ما يشاء ويختار لحكم بالغة وأسرار والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته yow borom bi subhaanahu wa taala ñun say jaam képp yam ci ànd ak suñu moromi jaam dellu gàpparu ci biir benn ci say néeg ci kaw suuf si di la delluwaat jukkal yow yàlla bés bi muy fii muy feneen ci ay goxi àddina yu fasantiku am na ñu ko teewe woon daaw ñu ànd caag ñoom ren ñun ñu dellu teewe waat ko ñooñu wuute te defuñu dara yàlla am na ñu ko fekkee woon yàlla xañ na leen ren ñu fekkee ko muy fii muy feneen ñu ngi ci biir bàmmeel yi tey jàkkaarloo seen borom yàlla na yàlla dottil yërmaade seen kaw ñun fekkee woon nañ ko daaw dellu fekkee ko ren ñu ngi ñaan ci borom subhaanahu wa taala xaaj bi jëm déwén yàlla nañ ci yàlla boole ya rabbi yow yàlla ñu ngi lay bàkk di la kañ di la jiin di sukkaat sa kanamu màgg bi naan yow yàlla dong yaay buur yaay boroom yaay ki mun yaay boroom sañ-sañ loo dogu mu nekk yow azza wa jalla ñu ngi ñaan say teraanga say xéewal yàlla bu mu dakk mukk di walangaan ci kaw sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammad moomu nga xam ne jamono musta dikkee lu mel ni moom te daa iman wa abadan jamono dootul dikkeeti ku mel ni moom soof na yàlla ku mel ni muhammad di amaat waaye xewi na ca yàlla ku mel ni muhammad di amaat sallallahu alayhi wa sallam muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaquuti bayna al hajar jëmmu zaahiram bi nit la ni ñun waaye boo ne muhammad ne keneen dafa mel ni nga jël benn jama sànni ko ci biir ay xeer la la xeer képp la yem ci kii jamaan kenn dong la mooy seydina muhammad ku yéeg ci moom nga jaari ku joti moo la tingoom ku sotti moo la defar ku am moo la may sallallahu alayhi wa sallam maqaamam yu kawe yooyele yàlla bu mu dakk mukk muy suñu ndono muy suñu sédd bekkar ñuy dajak borom bi yowmal qiyaamati yàlla na yàlla defal lépp yàlla bu yàlla tas yaakaar yi soxla yeeg sémb yi yàlla na yàlla sotal lépp di jaay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu baax ki li mu wax di oustaz Omar Ibrahim Ndiaye yàlla na yàlla yokk teraangaam ni mu defee baraatul istihlaal ci ni oustaz Idris doon jàngee alquran bi te mooy harisun aleykum bil mu'minina raufun rahimun yëngu-yëngu bi yëpp li doon saa su nekk ñu ngi dajale ay doomi aadama buy bésu badar ñu dajale doomi aadama yi buy leylatul qadr ñu dajale doomi aadama yi nisfu shaaban kasu rajab événement bu xew ci diina islam du ñu bàyyi benn échappé du ñu bàyyi benn rëcc foog ñu dajale benn nit ñaari nit ñuqi ñaq jottali baatu yàlla jottali baatu seydina muhammad du ngistal du wut tur du xëcc maqaama du wit dayoo wiraasa muhammad yi la xarisun aleykum xër gu ëpp gi yonent yàlla muhammad xëroon ci xeetam xër gu ëpp xër gu dem dayoo xër gu fës a fës bu nekkoon ci dënn seydina muhammad jëm ci xeetam kenn ku nekk sa ndono nu mu toll ci yonent bi rek mbiru doomi aadama yi noonu lay suuxale man mii day sama sago kenn du réer sama sago kenn du sanku sama sago kenn du lambatu da ngay daj sama sago looy wax da nga koy teg fu wér sama sago ummatu muhammad dañuy raw te rawle dañuy mucc te muccule kon xarisun aleykum bil mu'minin raufun rahim misaal bu gàtt maa ngi jot fan yi lu ma neex lool ci ku baax ki nekkoon jamono te dañul jamono ndax nitu yàlla du faatu nitu yàlla du dee dafay wéeru rek di cheikh Mawlana alxaji Abdou Aziz Sy
yal na yàlla taas ci barkeem nga xam ne kaamilu alxuraan bu doon dox ci kaw suuf la sunnay Seydina Muhammad bu doon dox ci kaw suuf si la nee nañu dem na ba bésam bu mucc dara desul mu nga bëgg a génn àddina wuyu ji borom mu daal di woo ko koy bindal na jëlal kayit ak big nga ñëw dama bëgg a bind dara ci Soleil Casamance ngir jàmm dellu foofale bennoon dellu foofale nit ñi dund ci salaam bekkere ñuy dajak rabbuhum salaam seetal dem ba dara desul la yaa ngi bëgg a génn jamono dara desewu la yaa ngi bëgg a bàyyi kaw suuf si wàcc ci woon suuf dem ba dara desalu la da nga bëgg a tàggu jaam yi dem jàkkaarloog borom jaam yi ba tey mbiru ummatu Muhammad di la suuxal yégoo métit yégoo coonoy sukuraat maa ngi jéggalu ci waxin bi waaye nga woolu borom kayit borom big ne ko bindal ma dama bëgg a wax ci ay buy tàkk ma seet nu ma koy faye yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi lii mooy harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim julli mbiri jullit daf ko war a yitteel waroo nelaw ba yandoor fekk julli di xañ nañ leen nelaw waroo lekk ba mandi waroo lekk ba regg fekk jullit yaa ngi xiif waroo naan ba mandi fekk ummatu Muhammad ñu ngi màgg yow am nga foo fajoo mun nga paas dem bitim réew faju faj sa njaboot am na koo xam ne fii kaw la sax amul paasam may ko lu mu fajoo ci fa mu nekk kii jàngul mi ngi jéem a jàng dafa ñuy jàngee mënu faa yegg sosal ko fu ko jegeñ nu muy jàngee ba bu ëllëgee mu bañ a réer kon coow li ndaje yu bëri yi conférence yi waxtaan yi jubluwuñu ci dara bu dul baraatul istihlaal bi li mu wax mooy harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim yàlla nañ yàlla déggaloo yàlla di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di njëkk a ziyaare balaa may dugg ci solo si di bëgg a jëfandikoo li yàlla jëfandikoo woon mooy yàlla dafa tudd ñëpp di malayka yi ci alquran mu mbëmbëstan leen dellu sempi tudd Jibril waaye sempi tudd Mikail kon jotaay gi maa ngi yebal ziyaare di yebal nuyoo di yebal sama tatagal ak sama sargal ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ñu nekk ci kaw suufas yàlla si penku sow bët saalum bët gànnaar maa ngi ziyaare mboolem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sukk di raam di saafonteeg yow di la masawu coono te di la ñaanal jàmm ak xéwal di ziyaare ñu ma bokkal sëriñ bi bàyyiwuma kenn ci njabootu sëriñ bi muy ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi xeebuma kenn xeebaluma kenn maa ngi ñaan martabay sëñ bi yàlla na gunge leen yaa rabbi allah di ziyaare xarit yi am di jàmm yi soppe yi wóllëre yi dëkkandoo yi jëflandoo yi bàyyiwuma kenn ku nekk maa ngi lay ziyaare di la nemmeeku di la ñaanal yàlla nga rawle àddina waaye la rawle àllaaxira yàlla defal ñu ñun ñëpp xasanatan fi dunya wa xasanatan fi alaaxira wa qina azaban naar suñu bés bi di yowmu ashura jaadu woon na jàkka bu nekk jumaa bu nekk ummatu Muhammad daje ngir màggal bés bi ngir bés bi mooy bés bi njëkk a am ci mbindab yàlla bés bi njëkk a am ci mbindab yàlla ñu tuddee ko bés yowmun bés bi la tollaloon mu yowmu ashura damay faral di naan yàlla kenn la benn la lenn la yàlla kenn la benn la lenn la muy azalul awwal al azalu taani al azalu taalid azal bu njëkk ba ahadiya la azalu ñaareel bi wahdatu la azalu ñetteel ba waahidiya la azalul awwal kenn amu ca cër kenn xamu ca haahuut la laahuut la tajalli zaati li zaati mooy nekkuk yàlla di nekk laa ilaha illa jaam du yeewu ba yeewuteem jël yàlla laa yaarifu llaha illa allah ba dara dul dara fu mu nu mu naka booba yi yëpp am kaana allahu wala shay ma xam-xamu nit du ca yegg
njàccaaru nit du ca yegg yeewu tey doomu aadama du ca yegg yàlla gi jollem bi mu jolli woon jëmmam ji ci jëmmam ja xaahut ak laahut feeñ muy zaatul ilaah muy ahadiya di azalul awwal ila ma sha allah bi lu soobee yàlla andi azalu taani azalu ñaareel bi muy waxdatu mu feeñal ci alxaqiqatu almuhammadiya sallallahu alayhi wa sallam moo tax nangu ak ñàkk a nangu moo yem boo ne yàlla kenn teguwul bu du seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam doowul malakun muqarrabun doowul nabi mursalun amul kenn booba arash amul kursi amul mustawan amul lawhul mahfuz amul xalam amul asamaan amul suuf amul mbindaafoon amul azalul awwal muy zaatul ilaah azalul taani muy alxaqiqatul muhammadiya di alwahdatu ila ma sha allah beli soob yàlla mu soog a andi al azalu saalis muy alwaahidiya mbindee fi keroog la ñu feeñee mu toll ak bés bi te mooy yawmu ashura mooy bésu Tamxarit ca la yàlla feqee alxaqiqatul muhammadiya ca la na tàcc alxaqiqatul muhammadiya moo tax nga dégg ñu naan tam ñarit lépp bokk na ñareet rek tam ñarit moo tax nga dégg ci bambara yi bés bi ñoom ñu ngi koy tuddee joom mene bés bi jaam yi takkee waxuma tàkk safara tàkk ci waxin diw bitigam ba tàkk na tey de doogul safara de bari na marchandise la bëgg a wax dafa yaatu te dafa yàgg bés bi ñoom amal nañ ko tur waa ñu tuddee ko joom mene jon ci bambara mooy jaam yi mene mooy tàkk bés bi jaam yi tàkk bés bi nga xam ne biddiw yi ci lañu feeñ montagne yi ci lañu feeñ planète yi ci lañu feeñ ndox ci la feeñ géej yi deq yi garab yi malayka yi ci la mbind feeñee ñu tuddee ko joom mene bés bi tollu kon Tamxarit baat bu dikk ci wolof la waaye cosaanam dafa doon baati démb maam yu yàgg ya loo xam ne ay téeméeri junni jamono la kon bés bi yàlla moo ko jagle ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu war a feeñ fàng waaye baat bi bés bi mooy bés bi njëkk a xew ci mbindab yàlla kon bés bu tedd la bés bu mag la bés bu yiw la bés bu ñu war a delloo gëddëm la waaye du bés goo xam ne bésu caaxaan la bésu càngarte la bésu puukare la ni ko oustaz waxee téye nañ ne Tamxarit mooy togg cere sotti ci bool bi ba mu fees dépp sotti ci ndawal ba doo gis cere ji sànni lu nekk ci kaw ngay ñaag di waraax rek di ñaag di waraax rek ba sa biir ne dunga nga naan meew góor ñi sol mbubu jigéen ñi sol mbubu góor yore ay pot di tëgg di wëndeelu ci mbedd yi ñu foog ne lii la waaw déedéet bés bii bés la bés goo xam ne mooy njël benn bésu borom bi subhaanahu wa taala di ashura kon am na ci làkk bu nekk li ngay làkk fekk den koo jéggi du sa làkk bopp tey ji bu ñu ne ustaaz du baatu arab da ngeen ne déedéet lan moo tax ustaaz du doon baatu arab fekk ustaaz baatu faris la lii bind naa ci téere bu yaatu maa ngi ñaan yal na ko yàlla feeñal ngeen jot ci waaye dana am lu ma ci tudd li ma koy tuddloo it mooy àlloo bu gàttee rek borom werantekat lay doon waaye tuuti man nettali ci nee nañu arab mooy sang làkk yi te arab ci boppam boo ko xaajoon juróom-ñaari pàcc da nga fekk ñett yëpp yeneen làkk yu ko gane si la dafa gane ji des foofa la da nga gis baati ustaaz du baatu arab persi yi ñoo ko doon làkk mooy waa Iran waaye tey ji anakan moo ko mën a génn ci arab kenn mën a ko génn tukki na lang na delluwaatul baati dustuur bii firi constitution ci arab baatu iranien la jawhar bii firi ngalam du baatu arab baatu Iran la
barnaamij bii firi programme du arab te arab daf koy làkk programme ci arab mooy barnaamij te baatu iranien la xaliij bii firi golf du arab perse la bustaan bii firi tool bustaan daftar bii firi résiste burhaan bii firi lay ustuwaana bii firi disque fulful bii firi kaani dukkaan bii firi bitik simsaar bii firi teefanke lii lépp benn ci du baatu arab waaye lépp waa Iran ñoo ko doon lakk tey mu toxul di baatu arab ba alquran dikk na ci yenn ci baat yi mu jaar ci quranan arabiyan ba alquran di wàcc fekk làkk yooyu dafa yegg si ba pare ba arab di ko jëfandikoo amul leneen lu ko wuutu alquran wax ak ñoom ci loolu la wa xaatibin naasa bi qadri uqulihim wa xaatibin naasa bi qadri fuhumihim da nga dégg ñuy naan xunbula mooy bomb ci arab wala ñu naan damra mooy timbre fiscal ci arab wala baruud bii firi muqaddam puudar bi ñu def ci muqaddam muy tàkk lii lépp du arab baatu turc la xarbu bii firi xeex jaasus bii firi agent secret usbuu bii firi semaine majalla bii firi revue jannatu bii firi aljana rasif bii firi territoire ruux bii firi bakkan tilmise bii firi élève zaman bii firi jamono zawiya bii firi koñ zayt bii firi diwlin safina bii firi bato majd lii lépp ay baat la yoo xam ne du arab waaye suryaan la mooy làkk bi Seydina Ibrahima doon làkk alayhi salaam dirham bii firi dërëm falsafa bii firi philosophie iqlim bii firi région xalifa bii firi kii wuutu xalifa général nangam iblis injil firdaws lii lépp ay baat la yoo xam ne mi ngi bawoo ci yunaan mooy xeet bi ñu tuddee grec lii bëggal waxal doomi aadama yi baatu tam xarit du baati wolof dafa ñëw lang ci wolof yi waaye baat bu yàgg la tekkeem yaatu na bés bi nga xam ne ci la yàlla fett alxaqiqatul muhammadiya jaam yi génn léegi boo demee marché nga ne dama soxla gerte gu ñu nakk doo ko mus a gis waaye boo ne tiga dëgg laa soxla rek ñu war la ko te tiga mooy gerte ci bambara dege mooy nakk ci bambara gerte gu ñu nakk waaye léegi doon na wolof ba munoo ko wutal beneen baat bu dul boobale ah kon tam xarit na ngeen téye ni du baati wolof waaye baat bu yàgg démb la li muy tekki mooy li ma doon wax nii feeñu mboolem jëmm yi ya nekkee kaw ak ya nekk ci suuf ci xaqiqatul muhammadiya baat bi loolu lay tekki ba yàlla bindee jëmm yi taxawal jëmmu Seydina Adama alayhi salaam bakkan yëpp yéeg ci naka melentaan naka xorondom li faree ndey joxe Adama yëpp góor la li faree càmmoñu Adama lépp jigéen la ci la yàlla soog a waxee baatam boobu nga xam ne muy siru baab yi nekk ci basmala alastu bi rabbikum neewul alastu bi ilahikum dafa ne alastu bi rabbikum baa la yàlla andi muy siru nuqtatul intilaaq siru nuqtatul intilaaq wala nga ne am nuqta al markaziya tomb boobu la yàlla jëkk andi mooy tomb bu nekk ci bismillahi doo gis baat am alif baatu basmala bi tomb bu nekk ci bismillahi mooy benn baat bi am alif ci kawam te alif boobale mooy aliful wusul ila al haqiqatul muhammadiya kenn du yegg ci yàlla bul nga jaar ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla ne alastu bi rabbikum wax na ko ba ñetti yoon lan la jaam yi tontu balee ñoom it baa la ñu andi balee ahankay yaay suñu borom yow rek yaay yàlla kudul yow du yàlla yàlla baa la wax ak ñoom baa lañ ko tontoo mooy am nuqtatu al markaziya wala nuqtatul intilaq ci la jaam yi commencé di gonge ko ki njëkk a wuyu keroog mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax xaadimu rasul di Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba yal na yàlla taas ci barkeem muy sagu bépp der gu ñuul di sagu ummatu Muhammad waaye di sagu réew mi mu ne salli wa salliman ala man qad ajaaba bi balaa yowma alastu awwala qabla zawi takallumi mu ne ki njëkk a tontu balaa keroog ba yàlla laajee jaami mu ne Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ñi ne balaa ba ñetti yoon ñooy juddu ci lislaam màgg ci lislaam dee ci lislaam yàlla na fekk ci ñooñu lañ bokk am na ñu wuyu benn yoon nangu ñoo wuyu mooy ñu juddu ci lislaam màgg ci yéeféer dee ci weddi yàlla nañ ci yàlla musal
am na ñoo xam ne ñett yëpp waxuñu balaa mooy ñi judd ci yéeféer màgg ci yéeféer dee ci yéeféer dal nañ ci yàlla musal am na ñoo noom balee noppi newaat balee seen njël benn lislaam seen digg wetti yàlla seen mujj ñu tuubaat nekk jullit am na ñu waxul ñaar yëpp mujj gi ñu ne balee mooy ñi judd ci yéeféer màgg ci yéeféer tuub dugg ci lislaam dee ci sayyid laa ilaha illallah muhammad rasulullah dégg nañ ko tomb googale saa su nekk maa ngi bëgg leeral ko waaye jotaay bi mayew ko alhamdulillahi rabbil alamin waa Tuuba la njoboote Xaadimu Rasul la alhamdulillahi rabbil alamin yal na yàlla fay la toogal bàyyi ko mu toog bàyyi leen ko mu yegg si njoboote Xaadimu Rasul la aywa moom sëñ Tuuba loolu la wax loolu la seede sëñ Tuuba seedeem doy na seede kaddu yi sëñ Tuuba rongoñu gaynde la bët du ko gis mu jig la waxatuma loxo di ko laal di ko fonk te moom moo wax kaddu yooyu salli wa salliman la andi yow yàlla say teraanga say xéewal bu mu dakkati mukti Muhammad ala man ak ajaaba bi balaa ki njëkkane balaa yow ma alastu awwala kera ba yàlla ne alastu bi rabbikum qabla zawi takallumi balaa kenn di wax Seydina Muhammad moo wax lii borom Tuuba moo seede loolu la yàlla nañ ko yàlla fay leeral ci la yàlla ne nag nañu wonnante ci la ñi faree ndeyjoor ay góor lañu ñi faree càmmoñ ay jigéen lañu ca gannaaw tamit ña faree ndeyjoor ay góor lañu ña faree càmmoñ ay jigéen lañu ña wonnante ci kanam mooy ñiy jurante doom ci farata yàlla ak sunnas Muhammad nañ ci yàlla boole